très chers amis téléspectateurs de Chounu TV nuyu nañ leen yéen ñëpp kontaan na leen bu baax a baax c'est un énorme plaisir aujourd'hui de revenir pour vous servir ndax la chaîne de l'actualité la ñu wax tout ce qui va avec l'actualité daan ci indi ay éclaircissement yu am solo raison pour laquelle aujourd'hui pour votre toute nouvelle première émission ñuy waxtaanee li nga xamante ne rek moom moo di benn thème fait divers waaye itam li nga xamante ne rek moom moo di thème société lay doon ça sera en compagnie de sama frère sama jëkkër wala léegi nekkutoo ñu boo koy wax sax léegi nga muum ngay bañ ni mag yow ñu ngay bañ di ma wax chéri rek léegi nga muum. kon mon amour namoon naa la. ah maa la raw nag bon franchement parler je suis content parce que lii dama ko doon xaar xamul tax. te bi nga nar a dugal moo important. ban la. te thème boobu lu tax mu neex ma. da ngeen ñu koy jiiñ te moo boobu figuré wul sax suñu disque. arrêté. sérieux. d'accord ba nga wax ko. ba pare infidélité la ñuy waxtaanee. daam ko mooy indaale ba pare dama la koy wax parce que docteur la quoi. docteur. doc way sama ndeysaan waa presse doc del wax ma jëlee sori na de doo dee mu déglu fa yow delloo titi waay fa maa ngi kontaan ci yow presse waaw da nga ñëwee fu ma neex billaay man dama mën ko def boobu noonu vas-y infidélité la ñuy waxtaanee aujourd'hui day ko tey presse ok li nga xamante ne noonu nga waxee tey nee nga infidélité bokkul ci yéen te bu ñu seetloo tamit yi dul ëpp te yaakaar naa ni yéen moom macha allah xale yu góor ñi mënuñoo judduwaale fidèle loolu mënul nekk. nañu waxante dëgg tamit. avant tout damay njëkk benn affaire comme la majorité l'emporte. la majorité l'emporte boo ñëwee ci Coran bi daan lan. remplissez la terre. waaw nga ñëw ci Bible ne la soyez féconds. mooy wax ne ñun góor ñi kon dañoo war a ñëw rek. waaw nekk ci. moo taxit. musulman yi nga am nga droit am 4 jabar. waaw mais defal benn affaire dama lay xool dama la jox exemple comme man góoru benn jabar la man fii laa koy waxee léegi suñu TV tey en direct. góoru benn jabar la man sama jabar bu amee ñaar rek moo ma tooñ. waaw léegi garaawul man waxuma xam nga loolu yëpp amul problème léegi dama ne la xam nga tey bu ñu waxee infidélité wax nit bi nga xamante ne yemul ci partenaire am mi ngi dem di seeti leneen soit ki nga xamante ne moom la nekkal du ko satisfaire ay besoins wam mais daf ko bëgg mooy côté matériel bi yéen des fois comme nga nekk ak man li nga xamante ne moom la nga bëgg ma jox la ko joxuma la ko nga gis keneen nga bàyyi ma fi dem seeti keneen boobu infidélité si yéen xale yu góor ñi non lay wax ni yéen ci yéen laa gis ku yaayam di añee mbaxal reere ngurubaan di ndekkee cerek soo ba pare mu yor iPhone 11 waaw léegi dafa mënul yor laaj ma iPhone nu koy indi 11 laaj nu koy indi day farantu donc est-ce que yaa ngi may yëg kon day farantu ok te farantu boo ko déggee rek mooy yamoo ci kenn gis nga jigéen dañoo toll ci dañoo nekk ci benn société boo xam ne pour man dañoo dépassé fu jigéen di xaaree góor ci di lenn dëgg la yéen ñu ëpp foofu boo demee tey école yi bureau yi lépp jigéen ñoo fa ëpp mais xam nga la moo leen sonal da ngeen bëgg lu yomb waaw dama ne doguma la mais d'accord nga ni xale bu góor bi yow xale bu góor boo nekkee ak xale bu jigéen nga mën ko da nga war a teral ki nga nekkal mooy yoon góor bu ne du ma defaral jigéen da nga waxoo dëgg dinañ la képp foo xam ne nañ jàpp sa nopp di nga wax wala di nga def loolu moom saf sa wax donc tey man bu ma déggee yéen xale yu góor ñi ngeen wax des fois jigéen ñi du ñu yem si ñun parce que affaire intérêt nangam ak nangam raison loolu da leen war a gën a mën a motiver pour ngeen dem daani seen doole di liggéey di ñu teral loolu mooy yoon xam nga boo nekk xale bu jigéen da nga ko war a teral seen problème mooy amu leen yërmande damay fayee ko weer 50 000 may fekk weer 50 000 nga bëgg maa yor sama papa maa yor sama yaay maa yor sama mag maa yor sama rak ba pare ma teg ci bëgg a jox sama gel chaque fois moom mu xam situation mooy dund parce que nit ki relation nga wax bu nekkee relation amoureuse war nga xam sa copain li muy dund nga war koo mën a yërëm mais yéen doo leen ko fa xaar te nee nañ loo nekkul taalibeem doo doon sëriñam yeggali jeena donc papa yow moom xam naa ni moom papa moom dafa ku fidèle la muy nduru moom papa da ngaa fidèle damaa infidèle d'accord damaa infidèle waa léegi infidèle waaw damay dem di liggéey maçon di mënee bar journée taw ñi may roma xay nan ma mënee bar journée taw da ngay dee baa nga daw màggatum daw xuloo rak safu damay xeex te lu ma am sama jaba jee tax di rey sama bopp lu ne def naa ko yenu naa baana ñi nga naa def naa lu nekk lu tax keroog nga koy dóor daa mel ne yemul ci yow de xiir gii pour moom la parce que su mu ñëwee dama koy jox 5000 mu defal la mbaxalu ngurbaan sama biir bi di daw may bëgg a dee mais 5000 mbaxalu ngurbaan nga ci mën a am damay dem ba sañe sax ñu naan ma birig may daw di xool douche ba te dama koy jox xaalis bu bari moom sérieuxul su ma ko joxee guddi gi day am keneen ku muy nekkal su ñëwee di xeeñ ay dibi su ma ko joxee sama xaalis keneen la koy def jox dafa infidèle yaa ngi tooy kon man damay infidèle da ngay infidèle parce que sa jabar kiiwul
léegi donc yaakaar naa ne ndeysaan man de yaa ma tooñ yow mu fi indi papa yaa ma tooñ de yaa ma tooñ papa arrêté dara rek amul benn problème kaani la bët boo ko toxoon mu jooy ku la jàmbaloo Dakar moo la def la yàlla baax na donc gis ngeen li nga xamante ni moom lañ waxtaanee en tout cas man suñu doon def benn résumé ci li nga xamante ni moom moo di waxtaanu bi ñu am tey muy infidélité donc man damay wax sama mbokku xale yu jigéen ñi que ni d'abord bu ñuy nekk ak nit nañ nekk ak moom rek te yàlla tax tout li gën a neex ci àddina mooy nga nekk ak nit bu nga xamante ni lu mu lay njëkk a fournir mooy amour donc yaakaar naa ni li gën a am solo li gën a important dans une relation c'est l'amour d'abord te bu nekkente ne amour dafa taxaw donc leneen luy ñëw day ñëw ngay nekk nit bu nga xamante ne amul moyen Sistafa baal ma dogguma la yàlla bu la dee dog mais dañuy waxati dëgg waaye lalu sëy dafa xat dëgg la nekkal koo bëggul dafa metti loolu moo gën a metti ñu tëj la ci kaso dëgg la c'est vrai gars dañoo war a xam ne tey taux comment dire chômage bi dafa yokk léegi boo xoolee ñi gën a jàng ñoo nekk ci mbedd bi mooy étudiants yi d'accord étudiants yi sax léegi tendance la ñoo jaaykatu tissu yi ñoo jaaykatu géej pour wala na ne kon dëkk bi dafa critique lenn laa la wax jigéen tool la loo fa jiwul doo ko fekk yéen maan yi loolu yéen moom loolu waaye yow it jigéen yow rek yaa mën a jur wàllu kon kaa ma wax la benn affaire gis nga nekk benn jigéen benn góor rek gën a ndamoo doguma la waaye man wàlliw laa parce que dama xam ni dafa may tooñ ma koy baal du ma mer kon man wàlliw laa yow wàlliw nga dugg xam nga li ma la wax tey jigéen am na loo xam da ko war a jommal boppam jigéen di taxaw di ñaan dama koy wax ñii mbaraan yéen laay waxal gis nga mbaraan prostitution déguisée la gis nga ñi ko yor kartam nekk ci mbedd mi di nangu ne moom da koy def yor kartam kooku laa gën a mën a valoriser